Man, je trouve cette affaire regrettable. Regrettable pour une raison simple. Dama mës a gëm ne Sénégal c'est vrai ay waxante ci wàllu politique waxante lu ñaaw ci wàllu politique dóorante ci wàllu politique gaañante sax ci wàllu politique yàgg na ci mim réew. fàttali nañ ko fi ay yoon yàgg na ci réew. ci réewum Sénégal mii contrairement à ce que les gens pensent que nous ne sommes pas un peuple violent et tout mais violence politique moom yàgg na ci réewum Sénégal. De la même manière violence verbale également yàgg na ci réewum Sénégal mais dama mës a jàpp ne Sénégal li mu vivre diggante mars 2021 ba présidentielle bu mars 2024 dama mës a gëm peut-être de manière naïve que ni c'était une exception. Une exception parce que dañu Sénégalais yi boog dañu jàkkaarloo woon wala ñenn ci Sénégalais yi dañu jàkkaarloo woon ak régime boo xam ne soxor ga foo ko natt rek weesu na ko et que ces Sénégalais là dañu amoon une réaction naturelle face à ça c'est-à-dire que le régime de Macky Sall leur faisait tellement mal di jàpp di dóor di emprisonner di poursuivre di persécuter que les gens finalement armes yi ñu amoon rek la doon utiliser. nga gis beaucoup de personnes sont nées su ma nee nées je mets des guillemets ci réseaux sociaux yi. ñenn ñi nekk dans la diaspora. ñenn ñi nekk à Dakar ñi nekk feneen. leur arme bi ñu amoon pour xeex dëgg-dëgg. mooy wax. parce que ñi mënoon génn ci mbedd bi ñi ngi génn mais soo génnee ñu duma la gaañ la damm la torturer la yóbbu la prison tëj. am na ñoo xam ne ña nga woon bitim réew mënuñ ñëw li ñu amoon mooy di wax ñu leen di dégg. te wax ñu leen dégg boobu am na ci ñoo xam ne. naqar bi ñu doon demaale bi ñu doon dund moment boobu demoon na ba fu saaga gën a ñaawe ñuy tàgg di teg. De la même manière du temps du régime de Macky Sall également nga gis ñoo xam ne dañu revendiquer seen appartenance wala seen proximité ak le couple présidentiel ba pare di def ay live di saaga ay nit di yàq ay gor lu baree bari te dara mosu leen cee fekk. Il faut le préciser dara mosu leen cee fekk yàgg na fii ay nit di def ay live ne ñoom ci Macky Sall la ñu bokk. Peut-être parce que je veux pas utiliser ces termes-là ñoo bokk ak moom fu ñu jugee fu ñu cosaanoo affaire yooyu mais di saaga ay saaga yu ñaaw di ko jëmale parfois ci des leaders de l'opposition di ko jëmale sax ci xeetu lëmm dara mos leen cee fekk. Mais quand Macky Sall a quitté le pouvoir Bassirou Diomaye Faye installé wu dama yaakaaroon ne Sénégal ñi daan muy waa Pastef ak ñin àndal ñi daanu muy waa APR ak ñin àndal. waroon nañoo juboo ci benn affaire mooy on ferme une page bu ñu tijji woon diggante benn parenthèse bu ñu tijji woon diggante mars 2021 ba 2024 daal di jublu ci leneen saaga ya xaste ya waxante yu ñaaw ya nañ ko bàyyi nañu yëkkati niveau wu débat bi. À partir de cet instant là ñu bari dañu amoon yaakaar ne Sénégal dañu débattre ci leneen. Malheureusement il s'est trouvé que. ñi ëpp tey ñi nga xam ne ñu am accès à la parole publique mën a wax ci télé mën a wax ci rajo mën a wax ci site internet mën a wax ci chaîne YouTube mën a sax taal seen live ak seen téléphone di wax ñi ci bari ci ñoom le niveau bi leen gars yi bëgg a yóbbu pour ñu fay waxee pour ñu fay débattre àgguñu fa. fi seen niveau nekk mooy dàggasante su fi nee na ma nee naa ko. wax na ma lii wax naa ko lële nga gis ñuy wax ba ñaq seen gémmiñ ji di fuur te doo ci dégg lenn lu dul moo ne ma ne ko wala moo ne diw ma ne ko nangam et malheureusement le pouvoir amul dooley ne ñooñu dootu leen am accès à la parole publique parce que àdduna bi moo toll foofu ma ne c'est regrettable parce que man dama gëm très sincèrement dama gëm que ni Bassirou Diomaye Faye ak Ousmane Sonko réew mi ñu jiite mérito na beneen sort budul depuis pratiquement une semaine ñu nekk di waxtaane koo xam ne nee nañ dafa saaga ñu ngi koy topp ñu ngi koy wëri jàpp nañ ko nangam ak nangam diwoo ko saaga mu tontuwaat diw man pour man Bassirou Diomaye Faye Ousmane Sonko ak ñi nga xam ne ñoo ànd ak ñoom combat yi ñu mëne depuis 2014 ba accès au pouvoir et les efforts yi nga xam ne Sénégalais yu bari teg nañ seen bët que ni lu mu métti ils essaient jële Sénégal fi yóbbu ko feneen milité wu nañ dans nos médias dans l'espace public ñuy waxtaane leneen lu dul Safiatou moo saaga Moustapha après Moustapha delloo ko woo nañ ko ci yoon et cetera man c'est à ce niveau là ma ne am naa ci regret parce que su ma sañoon tey dañuy débat boo xam ne kenn day toog ci benn chaîne télé wax ci économie du dëgër wala ci politique institution yu dëgër keneen taxaw ci beneen chaîne
tontu ko ñoom ñaar ñu tontonte am na boo jàngee journalisme tuuti Safiatou am na ay temps ci réew yu mel ne réewum France par exemple da nga daan gis li ñu daan tuddee un peu su ma ko mënee tekk ci wolof ay xuloo entre éditorialiste xuloo entre éditorialiste da ngay gis éditorialiste mooy kuy signé ay édito ci journaux yi da ngay gis éditorialiste tey bu ñëw def benn édito wax ci wàllu science wala ci wàllu politique wala ci wàllu économie affaire yooyu nga gis le lendemain beneen éditorialiste ci beneen journal bind tontu ko te imagine loon Sénégal tey ñu nekk fii ñu toog nii ñu ne chroniqueurs yi fi nekk kat diw démb am na benn chronique bu am solo bu mu def wax ci wàllu politique wàllu réforme institution yi ñu war a def et cetera le lendemain nga gis beneen chroniqueur bu ko tontu ne d'accorduma ak moom ci loolu parce que nangam ak nangam ak nangam. sans pour autant ñuy saaga. non saaga dafa am bien place sûr nga toog mu jàng nga dégg ñu ne la journaliste sàngam wala chroniqueur sàngam mën na nekk professeur d'université wala nekk leneen. par exemple il y a un professeur d'université qui signe des chroniques économiques ci l'Obs. Il y a Ousseynou Naar Gueye qui signe des chroniques économiques fii ci Walfadjri te imagine loolu ñooñu toogoon tey ci télé bii di def ay chroniques wala fii ñu toog wax ci wàllu économie le lendemain keneen ñëw génn ci beneen école ci wàllu économie tontu ko ci lu wax leneen débat bi jóg ñu ne par exemple Sénégal tey mobiliser nañ nangam ci milliards pour baykat yi pour campagne agricole bii di ñëw mobiliser nañ nangam ci milliards pour la sécurité routière kenn bind ne loolu ñu mobiliser li xaalis bi di bari li muy takku mënul baax parce que fañ ko prévoir dépenser nangam ak nangam keneen bind tontu ko ci loolu mais Safiatou dañuy dund ci réew mu am solo loolu mooy débat. élever le niveau. Et malheureusement pendant que les magistrats de ce pays dinañ ci ñëwaat pendant que ay waa Cour des comptes ay waa CENTIF ñi ngi def des efforts extraordinaires liggéeyatuñ nelawatuñu pour mën a traquer alalu Sénégal ji nga xam ne gars yi def nañ ko seen poos yi dem seen yoon pendant ce temps-là les gens ont réussi à nous amener dans un débat boo xam ne diwa saaga diw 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 et pour man foofu la le regret bi nga xam ne man moom laa am dëgg-dëgg am dans cette affaire beneen bi mooy Safiatou naa ko wax fii tout de suite gis nga tous les jeunes yi nga xam ne ñoom dañu revendiquer ne ñoom ci Ousmane Sonko la ñu bokk ci Pastef la ñu bokk di ànd ak moom di xeex ak di ko doon ko xeexal ba ñu bari ci ñoom dem kaso ñooñu ñu xamoon leen ci ñuy def ay live ay yeneen ak yeneen ba léegi am na ñu bari ñu continuer di ko def man su ma ci bokkoon dinaa def attention bu baax parce que mënoo gis un premier ministre bu taxaw devant l'Assemblée nationale yaa ngi koy fàttali keroog. bien sûr tous les Sénégalais di ko déglu mu wax clairement que ni mënatuñu nangu nit di def ay ne ci télé wala rajo wala feneen di jël ay saaga di ko teg ci ay gor ku ko fi defati yoon dina topp mais premier ministre boobu boo ko dégloo te yow yàlla jox la tuuti looy xalaat di nga dem man kat je vais tout faire pour que lii mu wax ma bañ cee dugg parce que bu mu ci duggee ñaar rek mën a am moom ci boppam dina ne kii nañ ko poursuivre wala mu toog seetaan ñu poursuivre la wala mu ne non ci man la far duñ ko poursuivre bu boobaa réew mi désordre lay doon moo tax ma ne ces jeunes là waxuma sax ñi nga xam ne ñoo nekk dans l'opposition ak leneen mais ñi nga xam ne ñoom ñoo wax ne ñoom woowee seen bopp ay patriotes woowee seen bopp ay partisans wu Ousmane Sonko di ànd ak moom di ko défendre nag ñëpp xam ne ñii ñoom dañ koy défendre jaral da leen jaay seen lii dama ne nañ def attention bu baax parce que bu ñu deful ndànk danañ fi toog naan waaw man xeex naa ba sonn tey jàpp nañ ma parce que dama saaga diw nangam ak nangam man li nga xam ne moom laa forte du te du dañ mooy ay saaga moom ak fu mënti jugee ci réew mi ñii jiite réew mi actuellement dootuñ ko nangu même bu jugee dans leur propre famille maintenant bu ñu taxawee ci le cas Azoura Fall dëgg-dëgg parce que loolu moo waral wax ci man dama jàpp ne Azoura Fall dafa nekk une victime. Comment? Victime d'abord d'un régime violent d'un régime méchant d'un régime boo xam ne lu foo natt seen soxor weesu na ko parce que Safiatou demoo prison ba mais bu ñu la nettalee séjour carcéral ñi nga xam ne ñoo fa newoon man nag yàlla dafa dogal ñoom bi ñu ne ci biir am na ñu ma ci doon waxal bi ñu génnee am na ñu ma ci rencontré ñu bari ñoo xam dañ lay nettali comment ça s'est passé à l'intérieur de la prison gis nga Safiatou les conditions dans lesquelles ñoom Azoura Fall ak ñeneen dund dans les prisons du temps de Macky Sall ku fa def semaine dong soo génnee soo dëgërul dëgg-dëgg di nga nekk beneen nit et j'ai l'impression que ni am na ñoo xam ne ils ont réussi très rapidement à se refaire
à, je ne dis pas oublier, mais à dépasser et passer à une autre étape. Mais nag doomu aadama yi Safi yàlla daf leen bind te yamalu leen. déedéet am na ñoo xam ne traumatisme ak rancœur bi nga xam ne moom la ñu dund dans la prison xalaat ci seen bopp ne ñoom kenn tegu leen ko kutul benn doomu aadama donc bu tudd Macky Sall gis nga ñooñu Safiatou Cissé buñ ne laa génn nañ prison ak traumatisme jërta xeeb lu jar a bàyyi xel la je ne justifie pas les insultes pas du tout je suis en train d'expliquer li nga xam ne moo mën a dal ñi fa jaaroon parce que am na ñu ma ci rencontré wu ñu bëree bëri ñu ma nettali ce qui s'est passé mën naa ci citer ay noo am na koy xam ne député la actuellement à l'Assemblée nationale bi mu génnee prison matul weer wala 15 jours daje nañoo man ak moom fii ci Ouest Foire ci benn kër ñu toog pendant des heures di waxtaan mais bu lay expliquer li nga xam ne moom la ñu dund ñoom en prison yow tu es traumatisé yow mi nga xam ne demoo fa waxuma laa nag ñoom ñu ko dund or moo tax ma yaakaaroon ne li nga xam ne moo mënoon a nekk mooy quand le PASTEF a pris le pouvoir peut-être c'est allé trop vite parce que bu ñu fàttali ne Ousmane Sonko dafa génn prison ak Bassirou Diomaye Faye 10 jours après ñu dem élection présidentielle ñu gagné ko ils sont allés gouverner le pays ba pare fekk réew mi dans des situations yoo xam ne c'est extrêmement compliqué mais dama yaakaaroon ne ci seen parti ginnaaw bi président de la République nekkoon seen secrétaire général parti dem nekkee président le président du parti nekk premier ministre le chargé de la communication secrétaire national à la communication dem nekk président assemblée man dama yaakaar moment boobu dafa waroon am ñoo xam ne ñoo leen wuutu dans l'appareil du parti dans l'appareil du parti wuutu leen pour waxtaan ak ndaw yi nga xam ne ñoom la ñu àndaloon di xeex et combler le vide pour que ñu comprendre que ni ñoom à partir du moment où président bi premier ministre bi président assemblée bi ministres yi ñoom ñëpp ci ñoom lañu bokk ñoo amatuñ droit sax di jël kàddu dans l'espace public ne serait que pour wax li nga xam ne mooy seen njariñu parti ak lii seen njariñu pouvoir bi nga xam ne ñoom dañu wax ne moom lañ gëm te gëm nañ ne ñoom boo leen déglu ñuy wax li muy liggéey baax na fësal loolu ñuy liggéey moo gën passer tes journées ku saaga kii nga saaga ko ku tontu kii nga tontu ko ku wax lii nga wax lële ku wax li nga wax day dem ba yow l'essentiel gars yi dañ koy fàtte pour di wax loo xam ne daf leen di détourner comme ni ma la ko waxee au début mais li am solo mooy man dama dégg démb ñu ne la vidéo de comment il s'appelle Azoura Fall ñu ne mat na 8 mois ci ginnaaw loolu nag Safiatou dafa am solo lool te dafa jar a gëstu parce que su fekkee ne vidéo bi ça date de 8 mois ci ginnaaw saaga moom saaga ko tey ak saaga ko daaw ak saaga ko daaw jéeg ñooyam saaga moom daganul daaw jéeg te du dagan déwén ak moment boo ko mën di saaga mais vidéo boo xam ne nit def na ko pendant 8 mois depuis 8 mois vidéo bi nekk dem ba tomber un peu comment on appelle ça dans l'oubli pratiquement sur les réseaux sociaux ñu bari gisuñu ko nit jékki-jékki parce que dañu jàpp sa client ndax affaire u injure yu demee noonu nga jël vidéo bu génnewaat ko ne kii kat proche premier ministre la moom it li mu def moo gën a garaaw li sama client def nañ bàyyi sama client wala ñu jàpp ko moom man je ne dis pas que ni ki saaga amu ci responsabilité mais ki nga xam ne moo génne cette vidéo là war nañ xool quel est son niveau de responsabilité dans ça moo tax ma jàpp ne Azoura Fall il a été bien inspiré de porter plainte contre Maître Moussa Diop porter plainte contre Maître Moussa Diop su ko defee je dis pas que je n'accuse Maître Moussa Diop de rien du tout franchement mais suñu demee ci kanamu yoon dina wax ne ko mais yow lan moo tax une vidéo qui est tombée dans l'oubli nga koy jël di ko teg ci net bi ba nit ñi di ko partager ba yaakaar ne lu bees la et le fait de publier cette vidéo d'ailleurs que la justice le dise ou pas a mis la pression sur la justice parce que nit ñi dañ ko partager ba même au sein de ñi nga xam ne ñoo àndoon ak Azoura ci benn parti doon xeex ak moom xam ko bu baax ils disent que ni non li mu wax dafa ëpp dañ ko jaarale ci yoon et cetera et loolu je pense que ki ko diffuser am na ci quand même une part de responsabilité mais là la justice le dira quoi qu'il en soit Safiatou pour man il faut qu'on revienne à l'essentiel bien sûr ñi nga xam ne tey dañoo am possibilité te loolu ñëpp ko am ci réew mi mën a taal seen téléphone def ay live Safiatou ñu def attention parce que le téléphone là ni muy tuuti tey mook espace public ñooyam parce que bu njëkk Safiatou nit ñi dañ daan daje ci pénc ma di waxtaan wala ñu daje ca kuuru école ba di waxtaan wala ñu daje ci stade ba di waxtaan wala ñu daje ca piddu teen ba di waxtaan wala ñu julli ba pare toog ci buntu jumaa ji di waxtaan en attendant beneen waxtu julli jot
nga xam ne ñu bari seen kàddu foofu rek lañ ko daan déggee budul feneen mais léegi nit day toog mën a toog moom kese ci biir néegam taal téléphone am wax lu ko neex àdduna bépp di ko dégg loolu lu jar a def attention la parce que tey sama téléphone bi mën naa cee wax dara envoyé la ko yow mais am na fu muy génn yegg fa mu def gàcce lool moo tax lu jar a def attention la on peut tomber dans le piège yow mën nga ci tomber mën naa ci tomber ñuy seeta mën nañ ci tomber il faut ñu gën ci yar suñu xale yi mais encore une fois moi je souhaite à Azoura Fall que ni loxo yoon yi mu nekk mu génn ca ñibbi ci njabootam et que ñu fexe ba bu ëllëgee wax yu mel noonu ku farak Ousmane Sonko ku farak opposition bi bañ koy wax ci biir penc mi parce que amu fi place en tout cas li nga